leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo. beneen bi ma ubbee mooy damaa yërëm président Macky Sall moo waral tey sama koy bu bés dama ko ñeewantal ci ñaari kàddu ba jëm ñett ndax bu ñu demee ba fal président fal gouvernement dafa bëgg gouvernement boobu fu loxoom mënul moti wala fu loxoom jotewul yéegee ko mais malheureusement pour président Macky Sall ndax nee naa sunu maam Senghor bu ko fekkoon te Saint-Lazare Guèye këppal ko ne ko jógal mu jóg ne ko kaay xool Sénégal bi ñu fi bàyyi na Sénégal léegi xanaa du dëgg da ngeen a jóg yóbbu leen ko Sénégal bi fi bàyyi woon ndax président Macky Sall nag liggéey bi lii sunu maam Senghor xalaatu woon lu sunu maam Abdou Diouf xalaatu woon lu sunu maam Abdoulaye Wade jéemoon tële ko moom Sall ngaari yàlla da koo may mu ñëw yëkkati ko ba mu ñëwee diggatuwuñu ndax ba mu ñëwee ci la zircon feeñ ba mu ñëwee si la gaz bi feeñ ba mu ñëwee si la pétrole feeñ ba mu ñëwee si la yàlla dogal ñu am li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique ba dem Coupe du monde kon gàcce ngalaam Sall ngaari mais malheureusement tey ci biir APR Benno Bokk Yaakaar ay jeunes yu bëri tey dañoo frustré ay jeunes yu bëri tey ñu ngi dem di bàyyi président te dara taxul ñu bëgg a bàyyi président du président lu mu liggéeyul de déedéet mais waa ministre mi ak DG mi ak PCA mi parce que bu ñu politique soxlawuñu kenn du leen gis dañuy tëj seen i téléphone tëj seen i bureau au lieu président Macky Sall am ay leader au lieu président Macky Sall am ay militants déedéet ñoom ñoo ut seen i militants yi bopp ñoom ñoo ut ku leen defal wuy bàyyi président Macky Sall mu wér ci xarit te defe naa loolu ñaaw la kon ñoom ñi nga xam ne ñooy DG ñoom ñi nga xam ne mooy ministre ñoom ñi nga xam ne ñooy PCA yi nañ ubbi seen i dund nañ ubbi seen i téléphone nañ waxaat askan bi nañ waxaat jeunesse bi nga xamante ne mooy jeunesse APR Benno Bokk Yaakaar ñii di xeexal président Macky Sall ndax frustration bi bëri na si ma ciy jéego nag bu baax a baax